yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi safoo seen site bu am solo bi di jàmm ji info mbokk yi jàmm ji info nag yaakaar naa bu ñu yëkkatee suñuy kaddu yaakaar naa dootuñu leen présenté seen jotaay bu am solo bi lee ndax ñàkk ko seetaan itam wóorul mu seen jotaay kàggu mag ñi mbokk yi mu mel nii dootuñu présenté jëmm ju baax ji nga xam ni moom la ñu jàkkaarloo di Thierno Chérif Sow borom taxawu askan wi fii ki diwaanu Bargny boo ñëwee ba ci deuxième arrêt Sénélec bu njëkk bi kon moom rek la ñu amalaat jotaay yaakaar naa ni tey jotaay bu nar a am solo Thierno Chérif Sow salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Mouhamad Lamine maa ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ndokkeel di nuyu suñu wëllëre bi di ko ziyaara moom it di ko ndokkeel di nuyu waa jàmm ji info ñëpp ak mboolem kuy bàyyi xel internet bi rek nuyu nañ la ziyaar nañ la ndokkeel nañ la te di leen wax ne tey moom dinañ dégg de te dinañ gisit tabarkalla indi nañ leen lu bees tàq lu gaaw ci ñoom te aay ci ñoom te fas yéene nañ leen ko baaxee insha allahu rabbi alhamdulilah Thierno mu mel ni tey am nañu mbégte gu yaatoo yaatu di mbégte gu rëy rëy ci jàkkaarloo bi nga xam ni jàkkaarloo waat nañ ko ak yow Thierno jot nañ ay coup de fil sax yoo xamante ni am nañu sa dem ba mu yàgg ne kii lan la ñu naral ñun góor ñi maanaam borom sunguf si pëndax miracle bi Thierno loolu daf ñu indi woon ndax waxoon nga ñu ko nag ne da nga koo garanti ci wàllu taxawaay ci wàllu néew kattan ci biir néegu sëy nga waxoon ci lu yéeme muy pëndax miracle bi loolu la ñuy dellu si waat tey ci góor gi nga xamante ni tey mu ngi am jafe-jafe ci bépp anam ci wàllu tële loolu la ñu war a waxtaane waa xam nga heure bi daaw man ñoo ngi ma doon wooye Thierno Chérif Sow borom butéel bi butéel bi ma liggéey ko ci ñetti garab pour wàllu néew kàttan yàlla def nag daaw ak léegi 2021 bii ma changé système indil leen sunguf soo xamante ni moo ëpp doole butéel bi sunguf si ma liggéey ko ci luy tolloog juróom-ñaari garab yoo xam ne wuute na te bokkul nga xam ne léegi bu ko doomu aadama bi jëlee rek si sensé day wér péng ak mbooleem lu mu doon jàmbat pour ci tënk Mouhamad Lamine bu ko nit ki jëloon am 90 ans mu dellu ci 30 ans dellu ci 40 ans mën la mënoon bàyyi garam place yi am kàttanu sëyam normal loola waral tey ñu indil leen sunguf soo xamante ne spécial la ci faj néew kàttan ci wàllu sëy tabarkalla kon su may dégg daal ci biir kàddu mooy garab gi day ñëw pour réviser nit ki defaraat ko ba mu delluwaat ndawam mbokk incha allah ak boo xamante amatoo plein dara ci batterie maanaam da nga vide carrément da lay defaraat ku ko judduwaalewul boo ko jëlee une semaine nga wér péng xam nga nit ñi da ngay dawal sa oto ba mu kuulee nga yëkkati moteur bi yóbbul mécanicien mu révisé waat ko kon garab gi ci tënk day révisé waat góor day defaraat say siddit day raxasaat sa deret day defaraat sa awra ba nga melaat ni nga bëggoon d'accord moo waral képp ku judduwaaliwul néew kàttan boo ñëwee une semaine nga daal di wér péng d'accord Thierno ci buntu boobu sax dañuy waxtaan ndax ñu bëri au départ ragaloon nañ li nga xamante ni wàllum sunguf gi sunguf bu ñu ko déggee rek dañuy ragal ci bépp anam ci côté sunguf mais tey bëggoon nañu xam pour gën a dalal askan wi seen xel ci wàllu sunguf gi ndax bi nekk loo xamante ni daal du rees am na ñoo xam dañ naan la yenn sunguf yi boo ko jëfandikoo daal du rees meew boo ko jëlee day rees wér na garab gi meew lay àndal xam mu ngi nii xoola lii dafa neex lool pëndëx waaw lii xam nga taxul fel lii da nga koy naan mu daal di rees miracle la de lii de mooy boo ko defee si ndox sax day seey da ngay mel ni ku defar café ak meew daal di koy naan d'accord waaye nag Mouhamad Lamine du ma ko jox célibataire bu ñëw doo ko jox du ma ko jox d'accord Thierno fi ñu jëm directement mooy ki nga xamante ni dafa gaaw àgg fa mu jëm maanaam teel a yëg boppam am na ñu xam ne ñu bëri loolu mooy seen problème teel a yëg bi lan la en fait te tey garab gi itam lan moo ci njariñam taxawaayam tam xam nga am na ñoo xam ne dañ naan la man sëyub ganaar laay sëy xam nga luy sëyub ganaar leeral ma ko guddi gi mën nga def ñetti yoon te benn du ci am njëriñ mooy ba ngay yéeg ak ba ngay wàcc benn la moo waral am na góor ñoo xam ne dañ naan la man sama jabar bu dee préparé di waajal balaa pare sax man damay yëg sam bopp damay daal di daanu loolu néew kàttan la ci wàllu sëy am na ñoo xamante ne dañ naan la man une minute mënuma ko sëy ak sama soxna damay daal di daanu loolu néew kàttan la ci wàllu sëy am na ñoo xamante ne dañ naan la mënuma def ak sama soxna 5 minutes yu mot loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy ñenn ñi naan la man su ma dee wuyi téléphone wax ju neex sax damay yëg sam bopp maanaam damay daal di daanu loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy am na ñoo xam dañ naan la bu ma dee seetaan télé wax ju neex rek damay daal di yëg sam bopp damay daal di daanu loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy am na ñoo xam dañ naan la man bu ma dee joteeg sama soxna il faut ñu may ma départ il faut sama soxna di foo ci sama awra di foo ba ma yëg sam bopp ma doog a mën a ànd ak moom maanaam
force bi mu war a am du ko am maanaam day yéex a jóg day yéex a développé tey bu doon oto ma ne la mën na tegu ci télé bi lu yàgg te du développé loolu tamit néew kàttan la ci wàllu sëy am na ñoo xamante ne dañ naan la man sama xel sax du ci nekk mën na maa fanaanoog sama jabar ba bët set day mel ni ne góor laa fanaanoog mais loolu lan la Thierno liy def loolu feebar la rek dinañ indi nag après yenn détails yi koy waral ndax am na togg yoo xam ne dina ko waral am na góor ñoo xam ne dañ daan fawee seen awra dañ daan masturbé wu loolu dina waral nit ki néew kàttan ci wàllu sëy am na ñoo xamante ne Mouhamad Lamine ba ñu nekkee góor mën seen bopp dañ daan sëy ñetti yoon ci guddi gi waaw léegi nag damay faral di wax naan bu fekkee 1 an bi chaque jour nga sëy si ñetti yoon at mi sëy nga ci ñetti at moo waral mag ñi dañ daan def bu ñu sëyee tey bàyyi ñaari fan ñetti fan doog a sëyaat bàyyiwaat ñaari fan ñetti fan doog a sëyaat kooku mooy ëpp ak mujj ki nga xamante ne moom chaque jour mu sëy léegi nag am na ñoo xamante ne dañ naan la man bu ma séq ak sama soxna rek damay teel a yëg sam bopp ñii dañ naan la awra bi du dëgër ñii dañ naan la damay gaaw a daanu ñenn ñi naan la mën na maa sëy lu yàgg damay sëy ba sonn ndox sax du ñëw d'accord dara du ñëw maanaam du ma daan du ma yëg dara waaye balaa maa am départ damay daal di sonn loolu tamit wàllu néew kàttan la te ndoxum siti dina waral nit néew kàttan ci sëy waaw hémorroïde dina waral nit ki néew kàttan ci sëy soppis dina waral nit néew kàttan ci sëy ñeneen ñi mooy dañ daan masturbé maanaam dañ daan fawee seen awra loolu dina waral nit néew kàttan ci wàllu sëy yenn ñam yi yenn lekk yi yenn yi ñuy def ci togg yi dina waral nit néew kàttan ci sëy yenn yi ñuy faral di naan yooyu dina waral nit néew kàttan ci wàllu sëy d'accord waaw muy lu am solo mbokk yi seen jotaay kàggu mag ñi di wéy ba léegi ak Thierno Chérif Sow borom taxawu askan wi ni ma ko waxee rek numéro yaa ngi noonu rek affiché ci baaru écran bi rek incha allah ci kanam tuuti rek balaa ñuy daaneel daañu lim numéro téléphone yi Thierno fi ma jëm directement ci wàllu traitement bi traitement bi ki nga xam ne bëgg nga delluwaat carrément jotaat sa bopp carrément traitement bi mbuus mi moom ala kulli àlli da nga ko war a jël ba mu jeex tàkk ëpp na sax ci nit dafa ëpp waaw kon naka traitement bi naka lay demee kon man maa yéwente fas yéene ko jox nit ñi waaye yàlla xam na ne mbuus bi ëpp na ci benn nit mu naan ko ah bon wallaay ndax nit ki une semaine rek la ko nit ki war a naan te 4 jours 5 jours day wér garab gi comme li may wax ñenn ñi du garab goo xamante ni da nga koy jël di sëy boo ko jëlul doo sëy xam nga am na ñoo xamante ni dañ la koy jàmbat ci biir réew mi ak bitim réew dañ naan la man dama jëloon ay garab yoo xam ne dama koy naan mën a ànd ak sama soxna bu ma ko naanatul yenn jamono dootu mu mën dara garab gi bokku ci garab gi benn yoon nga koy jël traitement bi mu daal di jeex nga daal di wér péng nga daal di wér gis nga registre bi li ci nekk ci ay nit bi ma ko mujjee noté maa ngi toll ci 169 personnes 169 personnes yii yëpp benn yoon lañ ñëwaatuñ benn yoon lañ ñëw ma lekk seen 62000 francs ñu naan garab gi une semaine daal di sant yàlla boo nekkoon mag mu am 90 ans une semaine laa la koy fajal mais Thierno Chérif yow yaay taxawu askan bi am na ñoo xam ne lii tey waaw jaaxle nañ jaaxle goo xam ne loo leen ci mënoon laaj ci ay centaine de mille ñu jox la ko yow nga ne 62000 rek sama wayjur moo ma sant naa ko def 62000 rek tey bu ne ma woon naa ko def 7000 laa koy def d'accord Thierno waaw traitement bi nan nga koy jëlee bu fekkee da nga ko war a jëfandikoo suba ak ngoon 3 fois par jour la wala ñaata yoon nga ko war a jël par jour 2 fois par jour 2 fois nan ak nan boo ndekkee ba noppi waaw ak boo reeree ba noppi muy 2 fois man de Chérif laa lay wax garab gu ma mës a defar ci àdduna bii laa gën a non bi miracle la ndax ñi ciy woote di ko laaj dafa doy waar moo tax dafay manqué waaw te man li ma jaaxal nag Thierno waaw waxatuma ndaw ñi waaye ñi nga xamante ni li nga gën a dalalee xel mooy waaw tey boo demoon âge bi lu mu gën a sori mën naa la dellu si waat ñu bëri nag loolu jaaxaloon na leen man bokk naa ci sëriñ yi nga xam ne yàlla may na leen ñu fajal la néew kàttan ci une semaine néew ma la 3 mois néew ma la 2 semaines bés ba bés bi dellu si Mouhamad Lamine samedi ngay tàmbali tey bu samedi bi dellu see nga wér mardi bu mardi bi dellu see nga wér mercredi bu mercredi bi dellu see nga wér te dootoo naan garab di nga am sa kàttan na ci 62000 francs ci 62000 francs kese nga daal di wér péng te du ma ko jox célibataire tawarkal la du ma ko jox nit it ñaari yoon benn yoon rek wallaahi benn yoon tarkal waa bitim réew ñoo ngi may seetaan waa biir réew mi ñoo ngi may seetaan te lii ñi toog ci biir néeg bi fii kese la ñi nga xam ne dañoo ñëw waaxu ba ci biir néeg bi fay la 62000 nga jël seen tur jël seen numéro téléphone jël seen carte d'identité waa bitim réew bokkuñu fi tawarkal la macha allah Thierno muy lu am solo mbokk yi ni mu ko waxee lu am solo traitement bi gis ngeen ko ci 62000 la waaye tamit ni ma ko waxee traitement bi 2 fois par jour ci une semaine ni mu ko waxee tam déggoondoon nañ ko bu baax a baax yaakaar naa ni gis nga boo ko doon naan da ngay tibb ci garab gi kuddu ak genn wàll
kudd ak genn wàll. mooy kudd yi ñu añee. waaw kudd ak genn wàll nga def ko ci kaas nga tibb meew kudd ak genn wàll def ko ci kaas bi nga baxal ndox sotti soo ko yëngalee nga bàyyi ba mu sedd nga naan ko. man la mi boo ko naanee ñaari fan. waaw. bu ko nit ki naanee ñaari fan bu solul njitlaay bu xëyee du génn këram. du génn këram tawarkalla Thierno. mu mel ne ñuy daaneel waxtu bi dab nañu. mais du ñàkk nag tey Thierno Chérif Sow bu ñu waxee Sow tey ñu xam leen ci wàllu ñaan. ci wàllu mystique ngeen xam ko boog lool. ci wàllu moo xam def ak dindi xam ngeen ko. Thierno mu mel ni am na ñaari actualité bu xew ci jamono sport ngi ñëw. mu nga xamante ni ñaari ndaw ñu nga xam dañ leen war a boole diggante Modou Lo roi des arènes ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé. en tant que te yow da nga fa am loo xam yaa ngi koy laqaat ci ginnaaw ci wàllu lasraar bi. lu ci bëri sax ñu bëri dañu foog ne lii rek nga xamee. Thierno naka nga gisee ñaar taxawaay yooyu. waaw xam nga ñaar ñëpp samay mbër lañ. waaw te ñaar ñëpp dama leen di seetaan di leen bàyyi xel. Modou Lo nekk ndaw lu xarañ ñun ñëpp ñu xamee ko ci ak xarañam. kii Ama Baldé tamit nekk ndaw loo xamante ni ju am jom nekk ci aw yoonam. ñoom ñaar ñëpp am doole am xel te mën a bëree. jamono ji mystique rek moo leen ci mën a génne ku la ci ëppale mystique rek dàq laa dem. waaye bu dee bëre ñoom ñaar ñëpp ko mën. bu dee xeex ñoom ñaar ñëpp ko mën. bu dee fulla ñoom ñaar ñëpp ko mën. bu dee fayda ñoom ñaar ñëpp ko am kenn ci ñoom du yàq làmb. mosumaa gis Modou Lo mu yàq làmb. mosumaa gis Ama bu yàq làmb. kon nag la ñuy ëppalee rek ci mystique la. waaye kenn mënul sa morom ci doole. kenn mënul sa morom ci bëre ndax ñoom ñaar ñëpp xeex a tax ñu àgg fa jëm. tarkal tey Modou Lo xare moo tax mu nekk roi des arènes. roi bi la Ama soxla. léegi nag mystique rek. ku la ko ci ëppale gën laa dem. tawarkal loolu nag laa ca mën a wax. loolu nga ci mën a wax nañ ca gën a farlu. lay conseil Modou Lo tey comme sa mbër la loo koy wax. tey ak dal te ñeme mystique bi rek tekk ak tey ak dal te bàyyi sa xel ci mystique bi. tawarkal macha allah kenn lay tàggatoo waxtu bi dem nañu. moom xanaa di sant yàlla tey ñaanal mbooleem ku fi ñëw yàlla na aajom faju mbooleem ku nekk bitim réew di ñu woo yàlla na aajom faju waaye nag Mouhamed Lamine garab gi de koo ko yónnee mu woo la téléphone sant yàlla. maa ngi ñaan ñi fi 169 personnes yëpp sante yàlla. ñi ñëwagul it bu ñu ñëwee yàlla nañ sante yàlla. macha allah tawarkalla mbokk yi ñu santaat ko di borom xam-xam yaakaar naa à travers l'international la ñuy wax ndax ñi jot ñi koy bàyyi xel bari na ñi woo tamit di jàmbat ci mbir mi tam di rafetlu li nga xam ne ci résultat yi nga xam ne moo ngi koy joxe di wàllu néew kattan bi dégg nga ni mu ko décortiquer te yaakaar naa duñ ci yem ci lu bëree bëri dañ ci gën a yaatalaat kooku Thierno Chérif Sow la mbokk yi mu ngi fii ci diwaanu Bargny boo ñëwee ba ci deuxième arrêt Senelec bu njëkk bi rek kon di leen ko fàttali rek mooy taxawu askan bi ndax yaakaar naa ni mu ko waxee lépp détaillé na ko leer na ndax léppam ci way juram lay dox ci jéego yi nee na woon tey ni mu ko mënta wax ci prix itam noonu la koy defee du ko ci teg kon ñu di ko santaat bu baax numéro téléphone yaa ngi noonu def ci barre écran bi yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 808 24 25 wala beneen numéro bi bii nag mooy WhatsApp bi 78 230 10 boobu mooy numéro WhatsApp bi kon képp koo xam ne rek yéen ñi nekk bitim réew nag mën ngeen a utiliser lu bëri numéro 78 230 10 bi waaye yéen ñi nekk ci biir réew mi rek mën ngeen daal di woote ci 77 808 24 25 di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji info waaye tamit di jaajëfalaat bu baax Thierno Chérif Sow mi nga xamante ni jot bi bariwul woon moo ngi nekkoon nag ki tournée ki dëkk bi ki àll yi lépp rek di dimbalanteeg askan wi di ñaan allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal taw feex ak tay si rek na jaaxa defal ko saxat daareen ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul mu yàgg fi loolu di jëflanteeg askan wi waaye saa borom bi di ko ci defal ndam saa su ne di borom xam-xam waaye tamit di nuyuwaat bu baax a baax sëñ Njaga sëñ Ngañ ñu ngi koy nuyuwaat bu baax Ngañ ci taxawaay bi ci liggéey bi nga xam ni saa su ne ci staff bi di ci jàpp bu baax a baax ci wàllu liggéey bi tam koy ñaanal yàlla di nuyu mboolem équipe technique bu jàmm ji foo éclairage bi caméra bi montage bi Seydina Omar présentation jotaay kàggu maa ngi seen bokk talib Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doo la ñu defal jàmm li wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti